dafa am ñu bari ñu ñuy laaj nag buy calculer sa limu tur nooy def da ngay bind tur bi ay lettres ñoo composé muy ay araf bu ne dafa am lim da ngay calculer araf bu ne limam nga boole leen da ngay jël tur bi nag jël sant bi li boole ko muy limu total bi mooy araf tur bi bu dee alif gi 1 la baa gi 2 la jiim gi 3 la deel gi 4 la xaa gi dafa am ñaar dafa am alsaxeer mooy taaguñu tomb gi alsaxeer am ay ndigal donc mooy bi amul tomb ñoom ñaar na bu si nekk 5 la waaw gi 6 la raasayin muy raaguñ tomb si kaw 7 la xaa gi nekk 8 taa tànk nekk 9 yaa nekk 10 keef nekk 20 laam nekk 30 miim nekk 40 nuun 50 la sad day nekk 60 sad ayin moom la ñuy wax ay ndigal moom dafay nekk 70 faa gi 80 la del gu ñu tomb gi am ñu laat moom day nekk 90 faa gi 100 raa 200 la sin soow day nekk 300 taa tombe day nekk 400 donc ça moom la ñuy wax liif tombe day nekk 500 voilà aadam dellu day nekk 600 del di tooy 700 mooy del gu ñu tomb si kaw taa tànk gu tooy day nekk 800 ay ndigal gu tooy day nekk 900 shinshu tooy day nekk 1000 loolu mooy valeur yi kooku nag boo ko xamee incha allah rabi tur bu ñu la jox war ko mën a calculer li des nag mooy ni ngay bind tur bi moom beneen mbir la ndax léegi dañ koy olofal loolu dafa baax a xam yooyu nañ ci ñëwaat si beneen émission leeral kon ni koy liggéey kon lii baax na xam pour booy calculer tur nga xam noo koy calculer yàlla dolli kéemtaan si réew mi dolli xewal dokk dolli wér ngeen partagé